mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak 3w.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd yéen seen émission pencum Jolof gannaaw ba ñu gërëmee bu baax Bakar Guissé mi nga xam ne mi moom membre la ci Ligue démocratique ñu àndoon ak moom suñu waxtaan wee ñu génn tey ñu ngi wéy di am ci mbégte bu baax dalal ci Babacar Gaye moom nag jaaroon na ci émission bi waaye xaw na yàgg tuuti moom jaar na ci AFP jaar ci Grand Parti tey ji mu nekk ci APR ànd ak le ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye fekk baa ci Jolof rek laay wax laata may wax Linguère ñu fas yéene waxtaan moom lépp loo xam ne jëm na ci tolluwaay bi Babacar ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm. jërëjëf Dame maa ngi nuyu directeur rajo bi di gërëm di sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fiy liggéey di sant aussi waa Jolof yi nga xam ne yi tey war nañ toog ñu déglu ñu ak xel ñu war a échanger surtout ci développement dëkk bi ak taxawaay surtout le ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye. mais dama bëggoon aussi nga may ma ñu ñaanal sunu papa sunu nijaay sunu référence bi nga xam ne bi jógee na ci département bi Sénégal gi yëpp jooy ko Afrique yëpp jooy ko monde bi yëpp jooy ko muy Djibo Leyti Ka bi nga xam ne it wax dëgg yàlla def na fi li nga xam ne tey ñu bëri ci ay keppaaram tey la ñu jàngee politique. te it nekkoon na nit koo xam ne kii wax dëgg yàlla c'est un fédérateur kon nag dañ koy ñaanal yàlla xare ko aljanna lépp lu mu doon def ci àdduna mu rëcc ko te yàlla yóbbu ko ca aljanna yu gën yaa koy. Amin ñuy koy ñaanal dellu di ko ñaanalaat moom la ministre d'État ñëpp ñàkk nañu waaye suñu Jolof moo gën a ñàkk ndax royukaay la ci ñu bëree bëri rawatina waa Jolof yëpp rawatina suñu maas geeg sa maas gi nga xam ne gi politique lu bëree bëri jàng nañ ko ci moom Babacar xëy na waxoon nañ ci li nga xam ne mooy yow léegi maa ngi naan Babacar fekk baax ci Linguère waaye ñi ñuy déglu ci réew mi bitim réew xëy na danañu gën a bëgg rek nga dolliwaat ñu ci leen. Babacar Gaye de profession jàngalekat la jàng naa ci wàllu art. jàng naa aussi ci wàllu planification muy gestion ba d'ailleurs fu may wax ak yow maa ngi liggéey ministère éducation nationale ci benn service rattaché au cabinet du ministre bu ñuy wax inspection des daara. maanaam xam nga 2004 ba léegi ci magistère Ablaye Wade dañu créé woon benn service bu ñu tuddee inspection des daara pour ñu mën a jéem a moderniser les daara jéem a aussi insérer les enfants hors du système. yàlla def nag depuis 2014 ba fu may wax ak yow fa laa nekk ci division planification yore fa aussi benn dossier bu ñuy wax PACEP maanaam benn projet d'amélioration l'équité la tudd ak de l'éducation de base boo xam ne bii Banque mondiale moo koy financé ñu yore ci téeméeri daara ba fu may wax ak yow nii ñuy duggee ren incha allah ci 2018 yokk na yeneen juróom-benn fukki daara muy 400 daara yoo xam ne à travers le Sénégal ci fukki yaay yi ak juróom-benn danañ fa dugg pour mën a jàppale borom daara yi ñu mën a gis seen bopp aussi xam ne ndongo daara yi ñuy yore aussi seen bay yi dañuy fay impôt ci réew mi lañ bokk war nañ leen see boole war nañ seet ñu leen di jàppale. donc daal ci loolu laa yëngatu mais nag yàlla def na it ci veillu législative ba léegi maa ngi ànd ak sama mag sama doomu ndey sama xarit muy le ministre Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne bii dugg naa APR mais. maa ngi ci ginnaawam ànd ak moom fas yéene liggéey pour gën a suqaliwaat Jolof parce que déjà ci tànk yu la nekk te gis nañ ko ñun ñëpp. alors ci tënk laata APR def nga AFP ak Moustapha Niass nekkoon responsable ci département bu Linguère nekkoon nga tamit Grand Parti bokk ci responsable ci département bu Linguère ndax ak tënk mën ngaa ñëw ci AFP génn fa dugg ci Grand Parti génnaat fa dugg ci APR transhumant de xam naa ne doo ko nangu waaye mi ngi bëgg kii de. waaw mais xam nga ku nekk dafa am ay principe man nit ñi peut-être ñëpp xam nañ ne moi je suis un homme de principe tey damay koo xam ne kii dëgg rek laa gëm nanguwuma injustice AFP fa laa commencé politique en 99 ànd fa ak donc ñu ko sosoon ñëpp ñi nga xam ne ñi mën nañ ci ràññi ku ñu wax El Hadji Malick Gakou ma koy remercier aussi sama ancien leader bi nga xam ne bii nekkoon na aussi deuxième personnalité AFP bañ fa nekkee wax dëgg yàlla ñu nekk ay jeunes te yaakaar naa ne parti boo koy sos da nga koy sos pour ëllëg aussi yow nga mën a saytu yore réew mais bu ñu demee ñu taxaw sunu leader d'alors taxaw na moom duutu soxla dara dafay topp Macky Sall te am na deuxième personne bu nga xam ne tey war naa mën a jël mu nekk suñu génération muy El Hadji Malick Gakou injustice boobu ci lañ bokkee ñu nekk fukki nit ak ñett yoo xam ne ñun ñoo poussé El Hadji Malick Gakou mu taxawal grand parti donc man sa pionnier laa bokkoon ñu taxawal grand parti ñu ànd ak moom. ànd naag moom ci ay at parce que 2015 ba 2017 def naa ne on était ensemble ñu ànd maag moom ci parti bi mais nag comme lu ñuy wax loo gis lu ne am na lu tax ci laa jógee aussi sama mag sama lépp aussi woo ma tàllal ma loxo
na ma war nga war a ñëw ñu ànd bokk liggéey Jolof parce que it Jolof nga dëkk Jolof ngay damoo tey man la fi yàlla teg am na lu nga xam ne aussi le président Macky Sall mi ngi koy def si Jolof maa ngi ciy taxaw ak yeneen doomu aadama te kenn gënu la see yey kon nag da nga war a ñëw ñu ànd ñu def it ba mu réunir ces conditions là ñu toog waxtaan ba ci lañ juboo ba yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ma ci staffam durant les législatives ma ànd ak moom liggéey ak moom. mais ndax boobaa Babacar duñ ne mbir mi da nga ko yéex a xam taxawaayu Aly Ngouille yéex a xam ne Jolof la yéex a xam ne président Macky Sall moom la teg ci département bu Linguère ak ñeneen bërki Demba Ndiaye def nañ fi émission wax nañ ci biñ ne dañuy daal Babacar Gaye tamit ñu bëree ñu ngi naan Babacar bu ñëwee moom lan lay wax lan moo ko soññoon ay jamono ba muy dal ci Aly Ngouille Ndiaye tey jii mu delluwaat bokk ci staffam di ko taxaw di ko xeexal guddeeg bëccëg bu boobaa lan ngay tontu askan wi. lu ma leen tontu dafa yomb xam nga politique la te it tubaab nee na on ne dit jamais en politique mais xam nga lu ci am solo. mais vous aviez dit jamais. waaw mais dama ne tey boo gisee tey lu ma jëlee AFP indi ma grand parti def naa expliqué naa ko question de principe la ak gëmuma injustice beneen bi aussi mooy que ne tey moom bu fekkee daf ma tàllal loxo ñëw ñu waxtaan parce que lu bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk am na lu xewoon loolu du ma ci ñëwaat def naa ne ba ñuy toog sax loolu la ma njëkk a wax fàtte lépp parce que tey. nu nga doon absenté ci conseil municipal bi rek ay nit yoo xam ne ñi ngi ma wër ñëw nañ naan ma naa ko dàq te yaakaar naa bu ma la dàqoon tey Babacar suñ toogaay bii du am loolu wax na ko donc yàlla moo ñu tiim keroog mais loolu lépp donc mooy que ne am na yu bëri yoo xam ne bu weesoo wees na lu ma la wax la ne je suis un homme de principe parce que booba it ba may wax ci moom di wax parce que damay koo xam ne kii xale laa am naa lu ma gëm maa ngi am sama sutura defe naa ne man sama liggéeyu ndey ak sama liggéeyu bàyyi moo ma indi ba fii donc lépp dama ko ñafe ba toll fii kon war naa mën a gëm sama bopp loolu ma gëm sama bopp nag it te it en dehors politique yow xam nga lu bari jiite naa ko ci wàllu mouvement de jeunesse et tout loo xam li lépp gënuma doomu aadama yi gënuma ñu ma jiite mais yàlla moo ko def parce que def naa te jaaral naa ko ci yoon ba tey ma agsi fa ma agsi donc bu doogaatee tal grand parti injustice moo la fa génne. donc mën naa wax du injustice parce que samay convenance personnelle la convenance personnelle parce que defe naa ne lettre bu ma bind sax Malick Gakou ba may démissionné defe naa ne dugal nañ ko jox ko ay journalistes xam nga parce que ba may démissionné dama ko jaarale fu mu war a jaar. loo ci tënkoon ci lettre boobu. lu ma ci tënkoon mooy gërëm naa ko sant ko parce que même bu ñu àndee ñeenti fan El Hadj Malick Gakou aw ma dara lu ma koy reproché mais am naa samay conviction personnelle yu war a mën a tax ma jógee ci parti bi alors jaarale lettre bi ci sama responsable département. lu ci mel nan par exemple. lu ci mel nan mooy que ne tey aussi parti yëpp a yem am nañu parti yoo xam ne démocratie dafa manqué boddante bi dafa manqué mais dafa am yoo xam ne aussi boo demee ba gisatoo sa bopp. yow vaut mieux nga def sa recul. mais du ndeyu mbi léegi wax nga ne yaa ngi koy sant di ko gërëm xëy na xoolee ko dara muy Malick Gakou kon kan la. waaw Malick Gakou nit la leader la comme yeneen leaders yi mais aussi am na ay insuffisance am parce que tey am na loo xam ne du ma si sax wax boo si dikkutoon parce que bokkutuma sa parti ba nekkutuma si waruma saa wax. mais am na solo. li la mais li ma si wax tey yar na yomb gis nañ fi tey si ñi nga xam ne tey jàll nañ si ay listam koo xam ne kii tey jigéen la du ma tudd turam ñëpp xam nañ ko bu ma waxee. mais tey ba muy métti ay jeunes yu mel ni El Hadj Malick Guèye yore xale yi nekk fa di jiite jàng foon di ñafe ak ñeneen moom mi ngi woon ci beneen parti nekk député ci parti booba di ñafe te ba mu ñëwee dañ koo teg position bu baax mu jàll donc golo bay baabu dundee d'abord c'est un problème ku mel ni tey Balla Fall bu nga xam ne bii tey moom Birkelane la dëkk defe naa ne moom teel na affiché wu wane na dafa ànd ak Malick Gakou bien vrai qu'il était député ci beneen liste la ko amee woon mais loolu mooy courage mais mënuñoo nekk ay nit di ñafe di def lu ne nga dikk fal ñeneen benn ñaareel bi aussi mooy que ne parti bu amee yëngatu wala nga gis ay nit di coow wala ay yëkk di mbëkkante ci mbalk war nga leen toog jéem leen a gérer mais boo xoolee tey même si suñu kuréelu cadre yi ñaari nit ñooy piloté kenn kii dama koy damoo parce que suñu dëkk la bokk muy Béeru ba gisee keneen kii fii la dëkk muy Dakar muy Pape Sow bu ko bësoon dugg mais def naa ne yooyu yëpp da nga war a arbitrer booy jiite parce que il faut nga jouer un rôle de leadership au niveau du département de Linguère aussi tëgguma sama bopp mais am na lu ma fa nekkoon am na lu ma fa gëmul du ma tagg sama bopp aw ma de lu ne gàññ mais defe naa ne am naa nit ñi te it amoon naa aussi xale yi am na lu ma doon yëngatoo. mais ndax nga nangu ki ngay demoo léegi docteur Béréb boo gisee di topp ci gannaaw parce que laajoon naa la ko bu njëkk ne da ngeen xëccoo kenn ku nekk di réclamer coordonnateur. waaw mais loolu man texte laa gëm ba ñëwee si texte yi ñu waxtaan suñu responsable national muy El Hadj Malick Gakou intervenir si na ma toppal ci gannaaw damaa dégg ndigal am discipline du parti topp ci gannaawam liggéey mu jiite département bi ma topp ci moom te pour vous dire que ne loolu sax amul ci ossature statut amul vice coordinateur ma topp ci moom ànd ak moom liggéey mais ba ma demee di dawal gis yu si am yëpp le président war a jël affaire bi beneen biit sama mag woo ma
ñu waxtaan si njëkk ak teraanga fu nga xam ne fii maa ngi moom ak yàlla ñoo ko xam te ma toog nañu waxtaan mu wax ma yeneen chose convaincante samay famille ñëpp dugg si ak ñi si war a dugg damaa ñëw fekk ko bëggatuma dara ci leen lu may liggéeyal ko. alors amaama benn charte grand parti daal kon la ci génnee bokk na ci ñàkk wekk. alors bu dee sa rakk tamit Mamadou Kobar moom itam Linguère naka nga doon nangoo ànd ak moom ci parti bi. Mamadou Kobar c'est un travailleur nit moom loo ko bañ wax mbaaxam te man du ma nit kuy bañ nit parce que man nit dana may defal du ma weq di ma def lu ne di ma gis naa si lu ne. boo wax nga ko fi sànq si samay kii ak ministre peut-être yeneen ñoo taxawoon nekk suñu diggante ma ak moom mais du la moom loo xam ne lii man toujours parce que loolu mooy le fort de leadership. alors mais bu ñu Kobar également xëy na neexuwutoon ak yow parce que xëy na jàpp nga ne docteur Birouba Guissé moo ko teg foofu ndax boobaa loolu ngay jàpp. mënu ko fa teg parce que teg mooy loo xam lii déjà instance parti bi ñoo ñëw wax ko donc peut-être nit ku ne nag booy politique am nga ñu la doy. tey le ministre Aly Ngouille Ndiaye ñu ko wër ci APR wër ko ci département Linguère bi mais ñu ko wër kenn xamul nu mu toll mais mënu travailler à chaque instant muy wax ak ñëpp wala di liggéey ñëpp wala di yónni ñëpp donc noonu la mel am na nag ñu nga xam ne wóolu na leen mooy seen homme de confiance ñoo xam ne ñooñu lay wax di leen confier yenn confidence mais tey bu fekkente ne am na loolu it ñu def ko Mamadou Kobar damaa gëm ko parce que ñëw na mu nekk le communal boobu ko nekkee boo ko wooyee mën nga koo laaj dama ko gëm loolu jox ko ba le président Malick Gakou bu muy ñëw Linguère defe naa ne yëpp laa yëg si na ko gérer nga lépp këram la Malick Gakou dem fa la añee ànd ak délégation et tout donc lépp lu ñuy def lu ci commune bi def naa ne moom moo ko jëloon amul dara lu ma ko si fakastal man daal lu ma waroon def naa ko tëb ma démissionné te bindu ma administrativement yëgalu ma ko ma war a yëgal wax naa lu ma wax daal léegi daal man page grand parti tourné naa ko daam. Malick Gakou ndax réagir na ci par rapport ak cette démission bi métti na ko wala waxu ci dara. non je sais que métti nag parce que kii ne dit rien consent parce que ba ma bindee réagirul. deful dara mais je sais que métti na parce que xam na ma. parce que man sama ànd ak moom moo jiitu ba ànd ak Birouba 99 laa commencé ànd ak Malick Gakou booba Birouba gisee mi ngi LDMPT donc Birouba dama ñëw fekk ak moom looloo tax ba ñës ñëwee bëgg def affaire injustice ñun ñu taxaw na ko da ngay defar parti ñoo ko poussé mu créé parti ñu ànd ak moom mais bu ma toogee peut-être waxuma daf ma jëndee keneen wala leneen mais xam na lu ma doon pesé man parce que it mbaam gàtt na mis jur gi la bokk te it man diggu Jolof laa bokk ci famille bu nga xam ne ñëpp xam nañ que ne aussi war naa mën a tey yàgg naa nekk si affaire jeunesse. am na loo xam ne dama jëndee keneen Jolof. non du ma wax ne dama jëndee keneen mais daal page boobu tourné naa ko daam. alors mais Babacar kañ nga sentir loolu dëgg-dëgg kon li nga waxoon ci moom lépp ndax da nga yaakaar njuumte la woon wala da nga doon préjugé Aly Ngouille Ndiaye. non mënu maa wax njuumte la mënu wax ne damay préjugé la ma wax lépp dafa am parce que man sama politique daam mosoo dégg ma saaga nit mosoo dégg ma wax nit lu bon. tey def naa bu ma ko waxoon lu bon wala ma saag ko wala leneen bu neexoon mu yóbbu ma si yoon wala mu envoyé ay bouc émissaire am yu tontu ma mais man politique bu set laay def damaa ñëw wax lu ma xalaat wax lu ma sentir parce que am na loo xam li quand même c'était daf ma jàppoon métti na ma parce que déjà peut être duñ si diggu parce que politique du question bokk ak leneen mais lu ma bokk ak Ali yaa ma dégg dafa bari dama bokk ak moom dafa bari. donc ay nit ñoo leen bëggoon a jaxase. mën na nekk parce que it je sais très bien am na ñu ko jege ñoo xam ne ñi bañ ñëwee wax nañ ma ne ñun xam nañ ne communication boobu mu def waru ko woon def parce que def nañ ko parce que aussi lu ma mën a jàpp mooy comme la wax léegi mbokk gu ma boole ak moom ma bokk ak moom pare keneen def loo xam li moom keroog lu ma joxoon li kooku jox na ma double te xamuma ba pare muy dem moom di wax loolu ma xawoon métti te ñu demoon di ko wax ñoom xam nañ si suuf. est-ce que mënoo woon a xool ne tamit xëy na kàddu gi dañoo buux Aly Ngouille rek ba mu wax ko mais xëy na du genre am wala. mais man xam nga une réponse n'est jamais tard parce que ba ñu waxee am na ñu ma woo sax na ma bul tontu bul wax toog naa ñaari fan après mënu ma kaa muñ man ci Facebook bi déwuma ci benn journaliste déwuma ci benn rajo sama page Facebook la intervenir envoyé ko jeex na di waxuma ci leneen te it ku lire affaire bi tudduma ci nit waxuma ci turu kenn mais damaa wax lu ma sentir indi samay réponse parce que loolu la. mu jeex mais boo demee ba ne xëy na Aly Ngouille li mu wax noonu bu doon moom rek du ko wax dañ ko wax loo bu boobaa kan moo ko wax loo. waaw mais peut-être am na ñoo xam ne peut-être mooy entourage mooy li ma la wax parce que amoon na ay jeunes yi nga xam ni ñu ngi travail ak moom. est-ce que du la ñu la xam parce que affaire bi ci affaire sport la est-ce que doo xam ni ñoo xam ne yéen a bokkoon liggéey bi ñu gis ne que lii dafa amoon ñu wax ko loolu. ko mais man daal du ma tudd kenn parce que ñun ñu Jolof ñun ñëpp ay mbokk lañ man daal bu doon sama sago xaw ma dara ci en communication waxoon tamit ñëwul jéggalu à part loolu hors antenne wala. non peut-être aussi gàcce jàpp na ko ak rus du ko def mais man l'essentiel mooy li ma wax ni toujours na ma yéene fu bon man ma lay yéene fu baax te toujours man je gère mes ennemis
ku si mën a def ku ne nit dina lay réel dina def la te du bëgg lu may chaque jour mu taxaw sa dëj. mais man kooku sa mbokk mu la jege la ndax bu boobaa amoo mbetteel ci moom fekkee ne dem na balay bëgg a booleeg le ministre. mais parce que ñun ñëpp ay mbokk lañ moom bu nekkee sama mbokk ministre bi nekk sama mbokk mooy mu nekk mbokk ministre kon mbokki neen lañ. et dañ ne la linge sale se lave en famille. lu tax laver ko en famille. non laver ko en famille mais man. di wax loo nit ba muy wax ci rajo yi. non parce que ay nit ñëw nañ damay remercier ku ñuy wax Amidou Sidibé Diagne boo xam ne puis tey sama morom la ma nga Linguère mais joué na ci lu bari. di remercier aussi benn cousin le ministre muy Ousmane Diop mi nga xam ne yow it bañ ko ñëwee wax naa ak man woo ma sans même le ministre tey def naa jour bu ma njëkk toog le ministre aussi moom fekkee na ko El Hadj Ousmane Diop. Amadou Ndiaye nag. waaw moom parce que moom it dafa ñëw def na suñu structure stage. boo xam ne bi ñëw na suñu division travailler ak ñun pendant 1 mois 15 jours yoo xam ne stage la doon def fu ma nekk muy inspection des daara. donc waxul dara seen réconciliation. non lu mu ci wax mooy que ne aussi effectivement bu doon sagoom problème du am sama diggante ak Ali bu du dara ñoo bokk Jolof beneen bi ñoo bokk yaay ñoo bokk lépp ay jarbaatam ñu ngay daagu sama kër parce que tey man sama soxna doomu Sayer Ndiaye la. donc Sayer ak Ibrahima Ndiaye ay doomu bàyyi lañ donc ñun ñëpp mbokk kese lañ mais lu ma bokk ak Ali raw na loolu. alors kon le ministre toog na regretter lim la wax. non du question regretter parce que aussi dafa réagir dafa agir en responsable Ali c'est un grand responsable parce que quoi qu'on puisse dire du question dama ànd ak moom wala leneen mais. détermination démb wax lii démb ŋàññale si rajo yi démb tey mu toogaan ne. waaw mais loolu du ci dara loolu fi lañ ko fekk parce que peut-être am na lu ma ko mën a indil parce que le fait que mu toogoon mën na aussi mu toog marginalisme ignoré ma. ne peut-être xale bi tekkiwul dara wala lii duma ko woo wala mais peut-être xool na xam ne aussi quoi qu'on puisse dire aussi je suis un politique maa ngi yëngu peut-être chance bu gars yi am wala moyens yu nit ñi am amaguma ko mais man gëm naa sama Jolof te sama Jolof laa gëm te xam na ci dara lu ma ànd ak moom. man lu laa gëm induire dans l'erreur. non je ne sais pas mais aussi il a été très intelligent parce que Ali koo gis xam ne il est intelligent donc il n'est pas né de la dernière pluie. te it laa aussi estime la boo xam ne bi def naa ko ci moom donc am na benn capacité d'écoute te it peut-être aussi day fàtte day jéggale parce que ba ma toogee loolu la ma njëkk a wax fàtte lépp man fàtte naa lépp donc nañ commencé waxtaan lu ñu fi indi ñu wax. donc léegi daal mais bi mu toogee na la xëy na am na ñu mu doon déggal xëy na ba mooy sax même bu ko mënta def te mën nañ la dàqee ci commune bi boobaa tiitoo ci xabaar bu wala nga am mbetteel ci ñun. non du ma ci tiit parce que man d'abord peuple bi moo ma faloon peut-être it aussi bu fekkente ne. si sama doxalin dafa am loo xam ne dëppoowul yoon bu ñu ko defee damay d'accord parce que texte yi dafa leer boo toogee lu mat ñaar ba ñetti conseil démo justifié wu ko ñoom bu ñu la notifié effectivement nga jot accusé de réception nangu effectivement am na droit dàq la donc loolu la bu ñu ko tegee si yoon rek mën nangu ko mais aussi dafa am lu texte yi wax parce que les textes sont clairs te jàng nañ ko mën a jàng naa. alors léegi yaa ngi cee dem léegi yaa ngi teewee conseil. waaw conseil bi passé de bu mujj de déw ma pour aussi des raisons de service. mais defe naa ne keroog moom ba muy toog muy am ay équipement yu mu doon jox defe naa man la woo ma ànd ak sama benn rakk bu ñuy wax Mangane ñu dem fekkee ko mu équipé 21 ASC yu commune Linguère fii man la woo jox ma oto et tout ma ànd ak Mangane ñu dem fa donc loolu c'était dans le cadre donc commission jeunesse et sport boo xam bi sama rakk Abdou Cissé moo ko jiite Linguère. alors mais ñi ñu ruuman daan na xëy na Babacar Gaye sax donte ne ñi ni xam naa ne xamuñ fan ngeen doon waxtaanee ci suuf ba dañoo xëy rek dégg ngeen ànd ngeen ñii ruuman daan na xëy na dafa am lu mu ko compal. waaw xam nga nit ñi moom da ngeen di bàyyi ñu wax mais Ali mi ngi ñuy dégg ñu ko jege ñu ngi may dégg bu fekkee 1 franc jox na ma ko wala wax na ma ne ma bu ma lifee lii ma lay jox bi poste man loolu yëkkatiwu ma man lu ma yëkkati mooy man fu ma dugg fu ne liggéey laa xam. da ngeen a ànd nii sans condition ngeen xam posé wu ma ko benn condition moi je sais que il est en train de travailler le département je suis à ses côtés je travaille pour la réussite de sa politique dans le département loolu laa gëm jolof la li muy bañ mais dégg ne am na ñoo xam ne nee nañu Aly Ngouille dafa jox xaalis Babacar moo tax mu jënd ko daal. Ali mi ngi ñuy dégg ñeneen mi ngi ñuy dégg Ali bu fekkee jox na ma yooyu mën na ko démentir mais quand même lu mu war a def surtout ci durant campagne bi et tout def na ko defuma meeting de ralliement mais lu ma def lii ak lu ma def rek loolu ab sag la man j'ai fait ma déclaration devant le premier ministre tête de liste de Benno Bokk Yaakaar ci kanamam laa defee déclaration bi ak feu Djibo Leyti Ka defe naa ne ba ma nuyoo ba ma defee sama discours ba yéeg nuyu ko ci kaw moom Djibo Leyti Ka lu mu wax Ali nee na ko tu as un gosse bu nga xam ne war nga si mën a jàpp le PM aussi vraiment a salué mon discours donc loolu man laa si ama solo loolu mu ma defar rek rëy na parce que booba am na ñeneen ñoo xam ne ñëw nañ topp ko mais joxu leen aubaine boobu pour ñu wax devant le premier ministre donc j'ai amené mon public ak it ñëw na ba sama kër seet ndax man damaa ñëw pour raaxaloo ak nit ñi wala déet toog na 14h 15h mu ànd ak sama benn copain xarit bu ñuy wax Daouda Seck ak ses garde corps mu ñëw ba mu ñëwee gis na fa sur les 19 collectivités locales 12 yëpp
yu nga xam ne ay responsable la ñoon ci grand parti ñëw nañ ànd ak man ak une partie de la jeunesse de la commune boo xam bi tey ba mu ñëwee moom gisal na boppam kontaan jël fa parole wax bañ pare it jox na ma kàddu wax naa ci kanam PM lu ma ca gën a neex nag mooy que ne it nga nekkoon ak say morom mu tànn la ne yow yaay wax ci affaire boo nga xam ne bii quand même lu rëy la ci man parce que loolu aussi du ma ko fàtte loolu rek ab yëg la bañ pare ci législative yi mettre na ma dans très bonnes conditions il m'a donné un véhicule carburant jox ma xaalis ma battre campagne ak moom te xam na ne it man liggéey moom yëkkati woon liggéey laa def ak moom ba fi ma toll si wàllu ñëw naa fa nag dama faa ñëw parce que Linguère moom a ñor gis nañ mi ngi def si ndigalu président Macky Sall te defe naa bu ñu duggee ci affaire développement danaa ci agsi. alors kon tey jii daal mënuñoo dañu jàpp ne xëy na yow yaa réewoon ak moom léegi gisante ngeen wax ngeen àndaat ngeen. xam nga amul lenn loo xam ne lii moom moo ko. xam nga yàlla souvent toujours du question tagg sama bopp mais toujours day def que ne booy bëgg réussir da lay boole toujours ñu baax man du ma ne bëgguma dara de je fais de la politique je suis un fonctionnaire de l'État. je suis à ma 24e année de fonction 92 ba léegi maa ngi wax présent maa ngi sant yàlla Ali gis nañ tey lu muy def Jolof bien avant même sax muy nekk takk benn doomu dànk politique waxuma sax affaire mbokk bi donc ku gis loola war a liggéey mu woo la ngeen war a ànd pour liggéey beneen bi aussi on doit préparer la relève demee ñoom ñëpp dañuy dem avant moom am na ñu fi nekkoon Habib Sy avant Habib Sy am na ñu fi nekkoon. waaye lii lépp xamoon nga ko bu yàgg. waaw non xam naa ko bu yàgg mais. mais da ngay xaw a ruus ñi ngi déglu quoi parce que également bon c'est vrai que am nga ay soppe parce que bi émission bi jàllee Ferlo FM ñu bëri nee nañu vraiment kii ndaw la mais gëm nañu ko parce que ngëm-ngëm lay waxee ministre taxaw mu koy défier ak i argument yu am solo tey jii nga bëgg argument yoo xam ni daanaka dafa légère trop bu boobaa. argument bu légère amu fi daam parce que da nga maa posé ma wax sans détour. la nga ma wax lépp dama ko leeral bëgguma woon sax dugg di def 2 minutes ci affaire grand parti parce que affaire grand parti yëngalatu ba xam nga lu ma ñor léegi gisoo woon liggéeyam ay jamono lu ma yaa moom yéen a ànd yaa ngi gis li muy liggéey non dama ne c'est que li ngay wax nii dafa yàgg sax boobu dafa am fu ma nekkoon am lu ma gëm foofu dafa nekkoon am lu ma gëm maanaam boo nekk opposition nekkal opposant boo nekkee pouvoir nekkal pouvoir non c'est pas ça c'est politique yow parce que déedéet njëkkee laaj politique de conviction en général nga doon def dëgg Babacar daam man je suis un agent de développement man développement laa gëm xam nga dafay am loo xam lii man ñëwuma yóbbu sama bopp na ko Ali maa ngi nii xam nga. mais bien sûr moom ma ñëw waxtaan ak moom xool xam ne peut-être xale laa war naa mën a ànd ak moom liggéey lu muy def lii bu ma demee dana ko def bu ma demul dana ko def bu ma ñëwee peut-être un plus danaa ko ci apporter mais lu ma la bëgg a xamal daal mooy man. mais bi mu la waxee xëy na dafa juum ci lim déclaré wala lim doon wax ci yëpp da see juuman kon. non yooyu yëpp waxuñ ko. parce que yëpp ànd ak moom il faut que. non yooyu yëpp waxuñ ko parce que loolu yëkkatiwuñu woon lu ñu déggoon indi parce que wax nga ko fii ndax fu ñu dajee maa ngi moom yàlla moo ko xam effectivement ñu bëri dem naa la ñu toog ba un jour rek ñu gis ma ànd ak moom. kenn mënut a wax ne yaa tax réconciliation bi am diggante Babacar Gaye ak le ministre Aly Ngouille Ndiaye. foofu si danaa am ñu ma gërëm am ñu ma sax wax naa ko fi léegi ku mel ni sama xarit ku ñuy wax Sidibé Diagne ma nga Linguère son cousin bu ñuy wax Ousmane Diop ma nga fa ñoom ñëpp joué nañ ci wax nañ ci Amadou Ndiaye boobu ba muy def stage ci ñun am na lu mu ci wax xam nga mais dama la wax rek Ali aussi c'est un homme de grandeur il a tout oublié woo na ma toog nañ nuitamment ñu waxtaan arrondir les angles ñu liggéey def naa ne ba ma defee lu ma waroon def naa ko. alors mais sans condition ngeen bëgg a ànd tey jëlee xëy na taxaw nga ngir xelal ko. xam nga nit du sans condition mais xam nga nit doo ñëw naan ko damay ànd ak yow man affaire politique politicienne yi dugguma ci man tey bu ma nekkoon à l'écart jegewuma ko di liggéey man l'essentiel dama koy rendre compte parce que aussi di 99 ba léegi maa ngi politique duma ci xale par expérience peut-être awma les moyens yu gars yi am. mais bu ma amee les moyens wala yeneen moom avantage am la parce que xam ne na dana si yokkute. parce que tey Linguère am na lu ma fa mën lu bari. xam nga mais nag saa bu du fóot boppam. membre staff am nga staff bi tamit am na koo xam ne kii moo leen jaxase woon tey jii nga dem àndaat ak ñooña bokk ci membre yi. fàtte naa lépp jaxase yëpp amatul. fàtte naa lépp ñëpp daal léegi daal dama ne ñun dañoo jóg pour liggéey ak Ali ay jaxase yooyu man yëpp tourné naa la page. mais bu ñu demee ba naan nga entourage yu Aly Ngouille dafa des Babacar Gaye yow gëm nga loolu. non parce que tey man fu may waxee rek mooy le travail parce que d'abord Ali toll na foo xam ne fii tey ak confiance bi président am ko ak tey ñàkk jotam bi ak ministère stratégique bi mu yor tey war na mën a am ay nit yu nga xam ni digne de ce nom mën a def politique mën a wax di ko wàcceel ci terrain bi di ko rendre compte. surtout au Jolof te rawatina surtout ci wàllu jeunesse bi dafa am solo te xale ak jigéen.
bu ñu demee ba walla ginnaaw rek problème am na. parce que li ngay wax ni expérience ngay waxee parce que am na ñoo xam ne jaar nañu fi xëy na bu ñu nekkee pouvoir duñ gis yu bëri bu ñu dee ba daanu la ñuy wax ne mbiri kii na kon ku mel ni yow boo ànd ak moom normalement fi ñuy war a xaar mooy nga wax ko dëgg-dëgg entourage mu defar ko. mais mi ñuy déglu moom xam na man lu may wax dama taxaw fii si ab rajo di ko wax mais man tey jàpp ma ne lu si am solo mooy dama war a toujours di yambari si moom di ko gis. wala taxaw di ko woo téléphone di ko emmerder wala yu duma ko def mais moom xam na ban canal la ñuy waxee ma ak moom donc tout récemment samedi passé rek dem naa représenté ko fële ci phase régionale Louga yi nga xam ni yónnee na ma enveloppe mu représenté ko ñu jox ko honneur aussi que ne ko na ma ubbil joxeel coup d'envoi bi ci turu ministre de l'intérieur loolu rek déjà ab sag la donc beneen du ci am mooy que ne lu ma toog xalaat ko danaa ko envoyé moom mu gis ko mu xam. mais entourage ñu defar ko. non du question defar mais lu ci am solo daal mooy nit ñi war nañ ko jàppale. war nañ ko jàppale si buñ ne jóg jot rek moo war a jóg. ban façon jàppale tey par exemple ñu ko wër ñi tey ban taxawaay la ñu waroon a am département Linguère ngir moom tam mu sentir ci boppam. instance yëpp di dox nit ñi juboo nekk benn xam ne tey moom la fi yàlla teg ci département bi comme ni mu fi tega woon ay Daouda Sow ay Djiboka ay Habib Sy ay ñeneen nit dafay gëm yàlla tey lii nga gis poste bi président de la république jox ko ak jéego yi mu commencé def man ma gis ko defe naa ne keroog bañ ko nommé. wax naa ne lii mooy wan ne président de la république am na confiance ci Aly Ngouille Ndiaye beneen bi mu def une communication sur l'appel au dialogue ci opposition bi muy loo xam ne lii déjà maa ngi koy rafetlu ñu parewaat démb maa ngi koy déglu ba mu demee visiter ci Sénat wax fi mu fa waxaat ba taxaw na sax ñoom ils sont prêts pour ñu mën a def ay concessions pour vraiment climat bi apaisé. mais wuuteeg loolu li sa xarit ba docteur Birou ba gisee jàpp. non je ne sais pas man kooku ba mu waxee tontu naa ko mais li ci am solo mooy man daal. de toutes les façons Ali le ministre Aly Ngouille Ndiaye actuellement nii waa Jolof yëpp dañoo war a nekk benn ñu liggéey parce que ku nekk ñu ngi lay récompenser. alors mais Babacar xëy na nga ne entourage bi nañu toog gën koo jàppale Jolof nekk benn alors tey jii Jolof nekk benn dina ci bokk li nga xam ne mooy Daara Jolof parce que Daara yow Linguère nga dëkk man commune bu Mbour laa dëkk mais ku ne xam ne Daara ñu nangu ko xam ne moom mooy poumon économique ci li nga xam ne moom mooy bokk na ci Sénégal rawatina suñu Jolof gi ndax bu boobaa tey bu ñuy dem bay ruumandaat ne li nga xam ne mooy Aly Ngouille xëy na dafa bëgg a rey Daara bu boobaa est-ce que du rey Jolof. mais Ali mënul rey Daara Ali taxaw si pour defar Daara la jógee man dégg naa fi ay voies de contournement ñu nekk di wax. mais xam nga ñu xamul la ak ñu jàngut. yoon bu dee si dëkk damay rappelé wu le 26 novembre 2013 président de la république Macky Sall dem na Dolli ba mu demee Dolli defe naa ni ñëpp ñu nga xam ni si wàllu élevage lañ doon yëngatu wala agriculture daje nañ fa. am na benn citation ba mu fa def maa ngi koy cité ci nasaraan. c'est avec un plaisir renouvelé que je me retrouve en commun avec les éleveurs du Sénégal toutes filières confondues ici à Dolli au cœur du Jolof et du Ferlo fin de citation mais loolu rek ba mu ko defee muy 2013 te bu leen fàtte na depuis 60 la ko Senghor taxaloon muy loo xam ne tey avantage yu Jolof la enjeu la yu am yoo xam ne tey war nañu ko exploiter ñun en tant que jeune cadre. Aly Ngouille Ndiaye ci boppam ñaari at après moom. def na benn forum boo xam ne bii convoqué na ko Linguère muy novembre 2015 je me rappelle bien thème bi mi ngi tuddoon la transformation structurelle de l'économie du Jolof. am na cadre yu bëri téyewuñ ko nee nañ forum bi yëguluñ ko kenn daanaka ay nitam. mais dama ne kooku kuy def loola 2 ans après le passage du président de la République et puis ñu am suñu plan Sénégal émergent muy PSE si nga xam ne si la ñuy sukkandiku tey mais Ali bu ñëwee tey mën naa wax ne c'est le précurseur te tey man bu ma taxee ba mën a wax tey si biir APR. mën a wax lu may xalaat parce que am naa ay xalaat am na loo xam ni tey man gis naa ko ci biir Daara ak lu ko wër mais tey ñu ngi wax affaire acte 3 de la décentralisation sëñ Dame tey Daara Jolof kenn bañul na nekkul le poumon économique du département de Linguère voie de contournement boobu ñu def mais bu ñu fàtte ne. rey Daara la du rey Daara parce que tey. waaw yoon kat bu teggee dëkk mu wax dëgg yàlla bëggoo dëkk ba mu teggi. non mënul rey Daara parce que déjà am na rek Isma Sarr bu ñuy wax Mor Sarr boo xoolee tabax na def na benn clôture booy dugg Daara keroog laa ko laajte parce que man damay gëstu. ñu ne ma Mor Sarr moo ko moom mais kooku lu muy xalaat ak lu muy gis am na ñoo xam ne ñu ngi toog Daara ñoom di nelaw rek di wax naan Ali voie de contournement bi bul fàtte Ila Touba bi mi ngi ñëw ñaata oto ñooy xëy ay camions di xëyee Dakar di jëm Bamako plus de 400 camions mais Ila Daara bu paree ak contournement boobu Ila Touba bu paree ak contournement bi plus de 200 mën nañ di jaar fii tey boo xëyee Dakar dem fanaani Bamako Linguère gii ngay jaar ak Daara Jolof tey moom loolu ma collecté moom Mor Sarr ëllëg mën na ko def ay holding ay station ay cantine ay yeneen ak yeneen camion yooyu bu ñu fa jaaree économie Daara du gën a yokk fu ñu jaar lekk ci gargot yi dugg ci restaurant yi
ak yeneen ah looloo buñ ko xalaatee mu nekk ci magistère u Aly Ngouille Ndiaye dañ see war a sant Aly toujours amul créewul Daara FM à Daara ah fabul ay responsabilité ay nit ay doomu Daara am na tey ku nekk dans son staff il est chargé de mission Daara la dëkk ak keneen mais Aly dañ ko fekk ci développement avant muy doon dara gis nañ ñu fi def indi na fi Jomek pour Jolof gi yëpp. daanaka staff nga boo waxee ñu ne waa Linguère rek la fa jëm. non dama ne bu ko indi na Jomek Daara indi na Jomek Gassane indi na Jomek Barkédji tant d'autres heure bu mu xëyee presque bu ñëwee Linguère week-end mënul ñibbi te du def Daara kon Daara nangul luñ ko loolu te Daara am na ay potentialité. d'accord ñun Ferlo FM la ñu wax mais Babacar li nga xam ne li wax nga ko léegi nii tey jii contournement bi coow li ci am lépp kon na nga jàpp ne xëy na ñi koy ŋàññi yaakaar ne. Aly dafa bëgg a rey ñàkk xam la parce que tey ay camion bu ñuy ñëw jaar biir Daara ñu jaar ci voie de contournement bi moo gën Mor Sarr moomu de moom am na vision moom mu dem ba jënd foofu presque xaw ma ba lijjanti ay 3 hectares am collecté ko ëllëg lu ne mën nag faa def ay station am ay restaurant am ay hôtel am et tout te aussi acte 3 bi moo ñëw si pour toujours Daara mën na am benn lu ñuy wax intercommunalité parce que léegi l'intercommunalité dafa imposé wu te bu ma juumul ci article 252 bu acte 3 de la décentralisation déjà permettre na ay communes booloo mais luy njëkk nag mooy ñu assainir seeni finances tey boo jëlee lu mel ni Warxoox jël Daara jël Bulal jël Sagat jël Kamb juróomi communes yi ñu ànd nekk benn Daara piloté ko nekk déjà le pilote mais côté boobu day gën a jëm kanam jàppal tey par exemple rek fu mel ni Kamb tey moom nga jàpp fa loo xam ni tey man si wàllu élevage zone la boo xam ni tey war na am ñax jàpp yang yooyu nga xam ne tey mën nga fa def ay genre ferme laitier nga indi par exemple tey lu mel ni Kamb fu nga xam ne du moins Bulal nga xam ne fa la sama rak le directeur maa ngi koy féliciter au passage ci nomination bi directeur de la SAED Samba Ndiobène mais foofa tey moom war na mën a nekk tey abriter infrastructure yu nga xam ne tey ëllëg lépp lu jëm ci wàllu élevage mën na koo jël ñu def fa ay hôtel yu nga xam ne tey ëllëg les éleveurs du Sénégal wala yu bu ñëwee mën faa daje ñu fab lu mel ni Warxoox par exemple tey ñu def ko ba genre forail mais loolu la mi ngi ci plan Sénégal émergent boo xam ne tey le précurseur c'est Aly Ngouille Ndiaye 2013 la sama maa ji jaar muy le président de la République à dolli wax fi lu mu fi wax rafetlu ko tey doolee nga ne ci kanam dana am brigade danañ ko clôturer dina am lépp lu nga xam ne tey ranch bi tey dana nekkaat ranch boo xam ne bi tey waxuma la dans la sous-région mais dans toute l'Afrique mën nañ tey di leen ravitailler en matière de ressources animales donc loolu nit ñi war nañ ko mën a sant war a xalaat donc loolu man foofu laay waxee mais bu ñëwee di gëmloo nit ñi naan Aly lii wala Aly laa loolu wax ji yàqu la Aly il est là pour le pays Aly il est là pour le département de Linguère Aly il est là pour surtout ces 19 communes que polarise le département de Linguère man de loolu laa gis muy def loolu it moo ma gën a am motivation ànd ak moom liggéey raison pour laquelle moo tax Babacar maire yëpp faw ñu def ko parce que maire bu ko defut gis nga ni muy doo parfois mën na la comme àndoog moom politique du la jàppale yooyu tamit bu fekkee ne loolu en tant que ministre d'État tamit day xaw doy war mais nañ interroger l'histoire depuis 1960 daam Linguère nekk na benn territoire boo xam ne bii amul lépp lu ñuy def ci Sénégal wala ci wàllu montée gouvernement te jëluñ doomu Jolof Maguette Lo yàlla na ko yàlla yërëm Djibaloo Tika yàlla na ko yàlla yërëm El Hadj Daouda Sow yàlla na ko yàlla yërëm général Daouda Niang ak ñeneen nañ ko ma Diouf Niang dama ne amul kenn koo xam ne kii jëluñ ko ci doomu Jolof ba Sénégal est indépendant ba léegi Senghor ba tey ci Macky Sall tey nag Aly Ngouille Ndiaye la fi yàlla teg te poste bi président de la République jox ko nit ñi dañ ko war a rafetlu ñaanal ko. ñëpp a rafetlu mais c'est pas forcément que ñu war a mën a ànd ak moom. non mais dama ne mais dafa war a nekk d'abord fierté yu Jolof. ak fépp foo mën a nekk. da war a nekk sa fierté. non gis nga ko ngaañi man. voilà très bien mais am na déjà des propos yoo xam ne bu ko nit di génne wala bokk ak moom benn département dafa ñaaw. mais c'est pas forcé que nag département bi yëpp topp si moom Babacar. mais d'accord waxuma ñu topp si moom. mais d'abord dañu ko war a rafetlu ñaanal ko réussite. parce que dañ koy juger xëy na par rapport à Macky Sall ñu ko wër bari na. ñu ko wër bari na bu xoolee tey tout ce qui est tey cadre wala tey ay des gens yoo xam ne ñu ngi travailler di ñëw di ànd ak moom di liggéey mu ne ko yow Aly yow laay jox ministère de l'intérieur et de la sécurité publique mais loolu déjà ça doit être une fierté au Jolof man foofu laay waxee beneen bi maintenant lu ci des mooy amatul jot te defe naa ne gis nañ fu mu yóbbu léegi Linguère ba 85% des Jolof ñu ngi ci cause Macky Sall loolu nañ ko nangu kon nag moom bu ñëwee tey aussi am na nommé nañ beneen doomu Jolof ku mel ni Samba Ndiobène
mu yore tey directeur de la SAED mi nga xam ne tey plus de 6 directeurs wala 5 nekk nañ sous sa coupole di liggéey dañ xam ne Jolof moo la te nekk benn d'abord ñoom ñaar en tant que ñoom ñaar ñu nga fa sunu beneen grand frère mi nga fa ku ñuy wax Jibi Ndiaye bu ANER ñeneen ak ñeneen PCA port Amadou Ka ñëpp nañu ànd nekk benn ñu liggéey pour Jolof xam ne Macky sédd na leen jël na doomu Jolof tekk fa dañu war a ànd nekk benn man dama jàpp ne léegi am naa téeméeri at wala depuis que APR taxaw laa bokk 2009 ba léegi pour man damaa bokk même bu fekkee barki démb laa ñëw parce que man je suis avec Aly Ngouille Ndiaye je travaille pour lui tey lépp loo xam lii day développer dëkk bi wala war naa ko mën a def man duma ko ci xaar dinaa dem def ko. dinaa dem boobaa tendance bi dox ci diggante moom Samba Ndiobène boobaa yow lan nga si nar a dox ak lan nga ko. man yaakaar naa tendance amatu si parce que barke yi ñëpp seetaan nañ si campagne bi keroog ba ñu jógee meeting le 9 Linguère dem nañ barke ci PM boole na leen ñoom ñaar ba njëkk si ñoom ñaar ñëpp seen loxo joxante loxo waxtaan que ne Jolof ñoo ko moom ñoo fi nekk. mais xëy na ñu tourné dem askan rek. waaw mais loolu moo leen warut. loolu c'était une obligation d'ailleurs. c'est une obligation. ah non dama ne gan PM mënut a taxaw gan naan joxante leen loxo. waaw mais dama ne ba tey ñoom ils sont obligés d'être ensemble loolu laa bëgg a wax. parce que liggéey pour mu yàgg naa am Jolof yàgg naa am mais actuellement nii dama lay waxal aussi tey bu ñu ñëwee ci wàllu développement rek. lu Macky Sall def Linguère surtout ci wàllu boo jëlee PUDC bi. ak si mi ñuy déglu de parce que moom gis nga mi ñuy déglu mais dama lay waxal rek. de 2000 à 2014 maanaam sax de 60 à 2014 Linguère dépassé wutoon juróom-ñeent fukki forage ak ñeent dégg nga ba Macky ñëwee 2012 ba fi ñu toll tey donc 2012 ba 2017 am nañ juróom fukki forage ak juróom-ñeent yu dolleeku ci boobu am nañ encore juróom-ñetti fukki forage ak juróom-ñeent yoo xam ni mi ngi nekk ci projet léegi diggante ñaari forage weesootul Sëñ Daam fukki kilomètres te dama ne boo jëlee norme performance recommandée yi nga xam ne Banque mondiale moo ko wax ci région Afrique sahélienne horizon fii ba 2025 forage dafa war a sorente de 15 à 20 kilomètres léegi ma tudd 2 kilomètres si loolu lépp Macky Sall def ko ci Linguère ba mu faloo léegi si ñetti at te dynamisme kan la c'est dynamisme aussi dynamisme Aly Ngouille Ndiaye la parce que bu amutoon fulla ma ne loolu ñuy mar Jolof man bëri naa dëkk yu bëri yoo xam ne mais lii damay dalal fii ñu ne forage amuñ ko robinet sax bu ñu xëcc tuyau bu ñu xëcc rek amuñ ko dama ne loolu weddi gis bokk si kaara ma jox la beneen kii rek ci loo xam lii ay milliards et milliards la ñu nga xam ni Macky Sall tey dugal na ko ci zone sylvopastorale bu ma ne zone sylvopastorale damaa bëgg a wax Linguère ak Ranérou rek ci projet bu ñuy wax PASA ak PADER presque lu jege téeméeri milliards Macky Sall injecté na ko ci département Linguère ak Ranérou ci wàllu élevage loolu aussi dafa doy loo xam ne lii rek déjà firnde la te defe naa avant loolu balaa loolu doon ñëw 2012 lu gars yi doon def ci élevage bi nit ñi gis nañ ko kon loolu lépp bu ko Macky Sall di def te tey aussi yàlla def Aly Ngouille Ndiaye nekk fi tey ba mu amaat confiance bi jox ko lu mel dañoo war a nekk benn liggéey te Aly aussi moom je sais très bien que dina xool seet nan lay mën a def pour am des gens comme lu ma la wax ñuy wàcc ci terrain bi di ko liggéeyal lu mu doon am gën a yokku confiance ba président de la république am si moom gën a yokku parce que ku weddi gis bokk ci ku gis xam ne aussi il est en train de travailler waaw tey boo jëlee Ranch Dolly bi rek par exemple tey wax naa la 120 kilomètres de clôture am na fa centre laitier dana fa am forage yu 1000 mètres cubes par jour di génne ndox dana fa am adduction d'eau téeméeri kilomètres ak juróom-ñaar danañ ko fa def fa benn culture benn chute culture fourragère bu nga xam ne bii wàllu ñax dund kii brigade de gendarmerie bi nga xam ne ñu ngi koy tabax mais ranch bi déjà moom bu demee tey ba opérationnel taxaw mais dana nekk benn tremplin pour moderniser élevage bi mais loolu Jolof dañoo war a am fierté seen fierté la parce que loolu tey moo ko def te tey am na ñu nga xam ni tey Aly def na ko ci biir déjà commune Linguère ba mu ñëwee léegi presque lu mat juróom-benni kilomètre ci goudron ci biir commune bi def na ko fa loo xam ni tey si magistère am la ba mu nekkee maire tey boo xoolee tey presque tout le département est acquis à la cause du président de la République sur la presque totalité des communes. alors à 85% tey ñëpp dañu ànd ak man. Habib Sy nee na seen forage yi da ngeen di wax rek ñu bëri ña ngay dee ak margante et puis. voilà le ministre d'État Habib aussi il faut le comprendre opposant la. xam nga gémmiñu opposant moom buy wax day nàcc. waaw xam nga dégg. lu si am solo lu ko jàppee noonu parce que. mais loolu aussi mooy ñaar ñuy dégg tamit jolof la mais am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy dégg nii booy amoo forage ñoom dañ na ab tiwo sax ñoom amuñ ko. waaw dama ne moom mooy ñaax loolu mooy ñu gën a ñaax pour ñu liggéey moom laay wax rek gis nga tey fii ba 2019 lu fi war a nekk mooy concrétiser action yi nga xam ne ak réalisation yi nga xam ne le président de la République def na ko dans le département sous la houlette
du ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye. man lu ma wax dama koy waxaat lu si am solo tey mooy que ne quelle que soit la situation lu ñu fa gis te nga xam ne tey Macky Sall def na ko 2012 ba léegi fii biir département Linguère ñun dañ see war a sant yàlla te raxas xol yi ñu nekk ànd benn. bu ñu nekkee ànd benn nag parce que tey loo gis ñu nekk njaboot ak kanaara kenn jiitu ñu topp tey lu nit ñi di bañ wala lu nit ñi di wax mën naa sax bañu duñ ko tey Aly la fi yàlla teg Macky Sall teg ko fi mu nekk fi tey ba léegi si wàllu askanu Jolof yi lay dundee donc amul xaaj ak seen fukki communes yi ak juróom-ñeent yëpp la Aly jamale parce que tey maire yëpp presque total maire yëpp yu commune bi moom lañu àndal yoo xam ne tey mi ngi waxtaan ak ñoom mi ngi xelante ak ñoom mi ngi xool nan la war a seen commune war a jiitu tey nañ appliquer affaire intercommunalité comme ni ma ko waxee léegi si juróomi communes yi ñeenti communes yi wër Daara bu ko ñeneen defee parce que tey dama accès sama waxtaan ci wàllu Daara ak lu ko wër parce que looy dégg ci développement Daara parce que dégg naa ñuy wax mais defe naa ne lii ñuy wax ni ilaati wax de la métti yow loolu dama métti parce que mënu ma gis si wàllu Jolof ñun ñëpp ñu nekk benn bokk ndey bokk baay ñu war a liggéey pour développement Jolof ñu nangu tey que ne Daara c'est le poumon économique Daara tey à part le marché Diaobé c'est Daara au niveau de la sous-région Daara gis nañ li muy dugal ci trésor public bu Linguère Daara gis nañ tey avantage yu mu am zone Carrefour la tey bu Ila Touba bu accès lu ma ko waxee léegi nu accident yi daan bëri tey yoonu Kaolack Mbour jàpp Tambacounda pour oto yi daan dem Mali mën nañ di jaar foofu bu ñu fa jaaree jaaykatu gerte bi dana gis boppam jaaykatu ndox bi dana gis boppam jaaykatu restaurant bi dana gis boppam Mor Sarr mais moom du ko rëccu mais moom déjà collecté 3 hectares am dana fa def ay holdingam yoo xam ni tey ëllëg lu nekk ba nekk faa def Daara mën na dem tey ba yokk station yi yokk gaaru ceer yi donc mu nekk un pôle attractif boo xam ne bi tey intérêt Linguère la intérêt ñëpp la. d'accord xam naa li ñu desee 6 minutes bëriwul mbokk yi may fàttali yéen a ngi ci Ferlo FM ak Jolof Actu seen émission pencum Jolof ñu dalal Babacar Gaye mi nga xam ne mi ngi bokk ci APR bokk ci li nga xam ne moom mooy staff bu ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye. alors au niveau national xëy na la ñuy daanale waxtaan wi gis nga wax nga léegi ci plan Sénégal émergent alors Aly Ngouille Ndiaye ñu def ko ministre de l'Intérieur est-ce que du risque boo xam ne bi xëy na lu mu ca lajj rek mën na ko indil jafe-jafe. loolu lépp dañ ko teg ci mbir yàlla parce que yàlla rek mu mat mais lu ma xam te jàpp ko te keroog bañ ko nommé déw ma ci passation de service mais suivre naa ko de très près booba nekkuma sax biir Dakar mais defe naa ne communication bu mu def mën naa wax ne sax ba mu dalee def ba mu nekkee ministre ba léegi def communication mosul def communication bu pertinente noonu parce que suivre naa ko de très près am naa ko beneen bi mooy. bu amutoon confiance gagné wutoon confiance président de la république du ko dénk ministère bu ñu toll kon loola rek doy na ñetteel bi mooy ba mu génnee communication yi mu njëkk a defaat déjà lancé un appel au dialogue pour un climat apaisé mais looloo kum doyut war dana dul doy te def naa ne loolu aussi wane na ne vraiment aussi le président de la république juumul ci choix bu mu def ci moom pour jox ko intérieur beneen ba foofu. xëy na juumul waaye day kookali opposition bi. non kooku li wu leen parce que lu mu leen wax leen ba ñëwee am ñu ay réfractaires wala yooyu ba gi démb Sénat suivre naa ko lu mu leen waxaat c'est clair ñun nous sommes prêts à dialoguer ba sax nous sommes prêts même à céder yenn concessions yi ñu def ko ah dem na sax ba ne pourquoi pas refonte fichier électoral bi bu nga xam ne surtout c'est l'élément fondamental de discorde ñu nga xam ne tey war nañ ko mën a waxtaane kon kooku ku koy def defe naa ne bëgg na jàmm kon na ko Sénégal yi jàppale rawatina région Louga département Linguère parce que amul lu département bi Linguère lu mu am fa la ko yóbbu teg yi ni nga xam ne tey ñoo ko wër di ko liggéey moom nañ ko liggéeyal efficacement moo ëpp solo topp ko di góor yi wala nekk ci. di ko dunguru di wax waxuma dunguru sax mais. bala ñoo dem Jolof rek ministre bi dafa jóg bala ñoo dem seeti nit ñi campagne dafa jege wala bala ñoo wax ak nit ñi. aale leen wax dem leen fii wala dem leen faa dañoo war a dem di liggéey ñëw di ko rendre compte. moom it nag aussi mu ubbi ay bëtam xool nan la war a mën a def pour am ay nit yu nga xam ne war nañ mën a wàcc sur le terrain di ko liggéeyal efficacement parce que it le terrain politique on le gère c'est comme les militants mais mënoo toog rek ba élection jot wala mu jege ngay soxla nit ñi war ngay wax ak nit ñi war ngay dem si nit ñi ñu am naqar nga di fa dem ñu am. ti ñu ko def mi ngay def sax moom mi ngay def. mais mënul koy Babacar wax naa la ko xam nga njëkk naa la koo laaj. comme yow tontu woo ci woon comme man jàpp naa nee naa la entourage Aly Ngouille ñii jàpp ne xëy na entourage boo xam ne bi war nañ cee liggéey lu bëree bëri. comme tontu woo ci man daal lu ma gis mooy des na parce que gis naa ci lu bëri des na moom nag peut-être mënul nekk fépp nit rek la
nit rek la. mais bu tey ñi nga xam ne ay nitam rek war nañoo mën a taxaw. mooy la ma la wax loolu aussi moom xam naa peut-être mi ngi ciy xalaat parce que dana xalaat xoolaat parce que déjà temps maytu ko léegi yenn fa la doon teg nga liggéeyal ko bu leer nañ. waaw loolu lépp man comme la wax posé ma ko benn condition laajuma ko xaalis joxuma xaalis il faut aussi que loolu mu leer man daal l'essentiel ñëw naa pour sa cause ñëw naa pour liggéeyal ko lu ma koy fu ma ko mën a liggéeyal nag c'est Linguère. Alors c'est le département de Linguère c'est le département de Linguère c'est le département. je suis prêt à tout. mais dialogue bi nga xam ne bii wax nga ko fekkee ne ñenn ci waa Manko taxaw Sénégal d'ailleurs ñoom dañuy exiger libération Khalifa Sall bu boobaa ndax yaakaaroon ne moom sax daanaka rek am na benn pakk boo xam ne mi ngi ci kanamam. mais xam nga loolu waru nekk une condition xam lu tax waru nekk une condition moom lu mu gérer affaire élection la gérer affaire Khalifa Sall boo ko waxee sama xam-xam bëriwul de waaye def naa loolu wàllu justice la. moom tey lu ñu ko war a wax carte d'identité yu des yi te defe naa dem na fa parce que dem na it daf suivre naa ko waaw il a très bien communiqué là-bas ba fa ñëwee wax na man kay dama gis sax ma ne man de sama grand guerrier la quoi xam nga dafa gudd mais il maîtrise tellement les choses te loolu la nga xam si nit da nga war a am d'abord benn capacité d'adaptation rapide te loolu aussi lépp gis nañ ko ci moom te it nag lu muy wax ak lu muy def xam na ko parce que tey il est bien entouré. tey boo jëlee tey ñu ko nga xool ñu ko wër au niveau de l'intérieur ku mel ni tey déjà le secrétaire général bi nga xam ne tey vraiment c'est une tête au niveau de l'intérieur bi nga xam tey moo nekk di ko xelal muy xool élection yi tey ñu fa nekk ñi ak ñu yore carte d'identité yëpp moom tey lu mu war a def mooy génne carte d'identité yu des yëpp mu jox ko doomu aadama yi ñu nekk jot seen carte d'identité beneen bi mooy élection yi comme li ma wax moom il gère il coordonne mais am na koo xam ne kii moo nekk ci wàllu élection koo xam ne kii xam-xamam ci loolu la màcc mais nag c'est le ministre le dernier mot lui reviendra deuxièmement c'est leur chef mais cela ne veut pas dire que tey moom c'est un expert. alors nga ne tey kon taxaw nga mais entourage am na ci indi ay joyante pour ñu gën koo mën a taxaw. waaw du ma yëpp sax man du sama ressort mais moom xam na lu mu war a def l'essentiel lu ci am solo daal man daal je suis dans son staff et je suis prêt à tout. pour toujours sa réussite au niveau du département. Alors est-ce que tu es écouté par exemple est-ce que mi ngi lay déglu par exemple. waaw man mi ngi may déglu parce que aussi amul dara lu ma koy ŋàññi ci sunu relation maak moom depuis ñu ànd ba léegi comme ni ma ko waxee sànq avant may ñëw ak yëpp yi may wax ak moom yëpp ñu ngi koy respecté waaw donc bu ma ko wooyee dina ma jël mais comme li may wax nag man nekku may di ko sonal ci ay téléphone wala di dem ay këram wala di dem fu di ko jéem a naan dama koy gis ak yooyu mais l'essentiel lu ma war ak moom parce que xam naa canaux yi ma war a jaar aussi pour am ak moom contact maa ngi koy def toujours aussi vraiment il réagit positivement. bu dee loo jëm ci wàllu tàggat yaram xëy na Babacar Sam moom bi ñu door rek léegi daanaka waxu ci lu bëri donte ne wax nga mouvement sportif yi rek alors tey ji il faut que ñu wax tàggat yaram ndax da nga ko tege wet wala. tege ma ko wet mais xam nga loo gis la ne aussi dafa am jeex-jeex parce que tey dafa am loo xam ni boo fa àggee boo wane say preuve da nga war a retiré wu te it comme lu may wax rek toujours. loolu passion la woon parce que man sama liggéey ku ma xam-xam ne jàngalekat la donc depuis 92 ba léegi maa ngi ci fonction publique comme enseignant alors donc ba ma ñëwee ci la continuer tey ba nekk it au niveau central di gérer ay projets yoo xam ne au niveau national donc amutuma jot gi parce que responsabilité yu ma am au niveau donc du sommet mayituma aussi vraiment may dem mais les jeunes ñi nga xam ne tey ñu ngi ci loolu parce que bërki dem rek wax naa leen la final régional bi dem naa fa enveloppe bu mu yónnee sama loxo lañ ko teg ma yóbbul ko waa ORCAV ma joxe coup d'envoi ci turu le ministre de l'intérieur donc wane na je suis en phase léegi ba may ñëw samay xale yi nga xam ne tey le ministre xam na leen bu baax muy waa Manko muy koñu Linguère Jamboor déjà ñu ngi préparé seen demi-finale bi nga xam ne war nañ ko jouer départemental ñu ngi may woo bërki démb sama ASC Ferlo aussi joué nañ ba d'ailleurs dañoo am défaite donc pour vous dire que je suis en phase toujours avec le monde sportif mais nag ORCAV bi joxe naa ko nekkutuma président ORCAV maanaam jiite région bi ci wàllu sport jox naa ko parce que ñu nit bul fàtte na ci région bi dañoo defoon benn genre pacte man ba ma jëlee damaa pare jox Louga Louga bu pare jox Kébémer pare jox Louga léegi noonu lay demee donc bàyyi naa fa ñoom Balla Ndaw ñoom Mbaye Sarr samay grand ña nga fa mais ba ñuy def seen final dem naa fa ànd ak ñoom ONCAV bi ba ñuy def seen phase nationale yi defe naa ne vraiment le président nekkumatuma délégué foofu dara mais président woo na ma mettre ma dans les mêmes conditions que les membres du comité directeur donc aussi au passage maa ngi koy saluer di ko remercier muy El Hadji Amadou Kane. alors navétane point de vue ndax financement yi xëy na ak ni ñu koy dérouler yaakaar nga ne lu am solo la. waaw lu am solo la mais xam nga toujours léegi dafa gën a xaw a jafe ci wàllu navétane parce que acte 3 ba mu ñëwee ba léegi
déjà pour nga am ay mécènes ñu la mën a jàppale ci nawetaan day métti parce que avant acte 3 bi xamal ne conseil régional moo daan yore par exemple moo daan gérer parce que compétence de transféré la woon alors mais daa maintenant léegi avec acte 3 bi déjà ORCAV bi nga xam ne moom laa mujj yore muy région day jafe pour am ay financement mais toujours nag y a de bonne volonté parce que ren boo xoolee ci final bi le ministre Aly Ngouille Ndiaye jàpp na ci le directeur Samba Ndiobène Ka jàpp na ci le maire de Louga et ministre de l'industrie Moustapha Diop jàpp na ci am na it ku ñuy wax Abdoulaye Fall mooy le trésorier général national bu nga xam ne bi Louga la dëkk jàpp na ci parce que dégg naa ñi moom ñu cité leen nommément remercier leen war nañ seen loxo dugg ni ci phase yi donc loolu aussi la xale yi di jaar ci autorités yi parce que yàlla ñoom la fi teg bu ñuy def aussi war nañ leen jàppale parce que comme lu may wax sport dafa am ñu koy jàppee affaire u caaxaan affaire u woyaawaay or que du loolu parce que le sport aussi a pour but d'utilité publique pouvoir public la bu nga xam ne bi tey dafa war di relier aussi yu nga xam ne pouvoir public ñu ngi koy def de façon bénévolat parce que boo xoolee du ay coomo ñoo ci nekk de grands cadres ñoo ci nekk di ko animer donc du ay nit ñu jógee sa àll ba rek ñëw wala mais nag dafa am ñu ko doyadal ak aussi nag may lancer un appel aussi ci acteurs yi ñu wàññi violence bi parce que violence bi mooy tax souvent gars yi di leen jël comme ay ennemis mais sport xam nañ ne dafa baax tey ñuy varier les disciplines bañ a focaliser tout simplement ci football bi y a d'autres disciplines intellectuelles yoo xam ni war nañ ko def ay jeux de Scrabble ay blot ay cross de manche et cetera mais gars yi dañuy focaliser tout ci football bi te football bi aussi amul benn rentabilité bi nga xam ne bi ëllëg am na koo xam ne kii ma nga toog fee leneen la gën a gëm ko football violence bi aussi ñu wàññi ko te it nag aussi comme lu wax le ministre de l'intérieur au passage muy gën a jàppale surtout mouvement associatif surtout si wàllu sécurité parce que lu gën a keroog Louga bañ fay dem defe naa ne 6 policiers ñoo fa nekk ak 4 ASP yoo xam ne déjà mënuñ continuer pour fa violence amoon wala yooyu loolu aussi maa ngi si attirer attention wax dëgg yàlla structure bu ñu solliciter ces services mu jéem a joxe ay ordre vraiment gars yi canaliser sécuriser les stades sécurité de surtout donc rassemblement de jeunesse. alors Jolof daal ku ko bëgg a développer faaw càmm gi ak mbay mi nga taxawu ko. moo am parce que càmm ak mbay mi lañu am dañoo bañ ba tuddee ñu zone sylvopastorale moo tax sax sama intervention ma accès ko fi man nag comme lu ma la wax développement la gëm moom laa xam donc tax na ba ci lay gëstu di ci wax xoolee suñu dëkk xam ne dëkk ba Linguère mën na dépasser fii rawatina Daara Jolof tey boo xoolee sama waxtaan bépp ci Daara laa ko jëmale pour wane ñuy wax naan Daara dañ ko bëgg a xoj wala Daara ministre bi da koy xeex c'est au contraire voie de contournement boobu ñu gis. mais ñan ñooy wax loolu par exemple. mais ñuy wax ñu c'est pour ay kii dañ koy avancer ay raisons politiques voilà mi ngi def lii pour rey Daara ah Macky Sall jëlut fii kii nit Daara wala yooyu mais yooyu xam nga fu nit mën a toll nekk fa nañ xam ne le département de Linguère il est un et indivisible benn lañ foo ci laal fu ne sa mbokk la ñu Daara ñoo am ay mbokk Linguère ñu Linguère ñoo am mbokk Daara tey nag Aly Ngouille Ndiaye la fi yàlla teg nañ gëm yàlla ñu ànd ak moom liggéey ñeneen ñi ngi fi am ay responsabilités ku nekk foo nekk ni nga liggéey bay sa waar tool bi mën a naat jëm kanam mais bu fekkee ne ku ne da ngay toog fee wala di sànni xeer fële wala di dugal ci bopp nit ñi loo xam ne du ñu jëmale kanam suñ tardement lay ñëw man de lu ma gis mu doy ma ba ma ànd ak Aly fas yéene liggéey moom te si loolu laay xëy ci laay gont ci laay fanaan mooy que ne toujours wiiw gu muy dégg ci département de Linguère confiance bu président am ko ci moom di ko renouveler chaque fois loolu nag pour mu am ñëpp ñi nga xam ne aussi ñi ngi nekk si gànnaaw pour liggéey na nga xam ne affaire bi liggéey bi ca base ba la buñ di toog ba mu war a jóg ñu jóg buñ di toog ba mu war a teew ñu teew mais nañ liggéey xam ne liggéey moom it nag xam na lu ko war parce que ku mu gis xam na yow mi war nga kii dina xam lu parce que loolu du ko booleeg nit parce que loolu moom di ko mais sécurité bi ñu gën ko yaatal ministre de l'intérieur la alors man kay dama ne sax kay man fu ñu toll nii Daara ak Linguère yëpp nañu am commissaire barki Demba Ndiaye bi nga déggee ne gaañ nañu ki nga xam ne que mooy Idrissa Diop moom itam di maire bu Labgar bu boobaa naka la def sama doom métti na ma parce que sama doom la te it defe naa ne maa ko dugal ci mouvement associatif mu nekk fi président zone nekk membre ODCAV nekk membre ORCA ma mu nekk sama président parce que ma doon président zone Dodji man Dodji laa nekkoon laa jaare woon ba ma ko déggee métti na ma mais xër la parce que ba ma ci échange ak le ministre sax dafa ne ma xam nga Idi xër moo koy def parce que autorité bu toll moom waru taxaw sax ci porte di wax naan ñii mooy dugg ak ñaar ñu dugg di lire ay liste mais xëram moo tax te it nag dafa juum ci moom waaw dafa juum te it yàlla génne na ko si ak jàmm parce que da ko si doon def rek ci lu rafet parce que Idi ku ko xam ne waaw góor la bëgg te it ma ngay liggéey Labgar nag ma ngay liggéey Labgar domaine compétence transféré yu nekk si kuppalam yépp mi ngi koy doxal santé ba éducation bi et tout donc ñëwaat na si jàmm dem na ba France ñëbbisi na
maa ngi koy ñaanal vraiment yàlla delloo ko ci sagom mu liggéeyaat continuer lu mu doon def ci biir Labgar parce que Labgar mi ngi avancé bu baax a baax. Babacar ñu bay la nga tàggoo ak ñi ñu doon déglu ci pencum Jolof ci Ferlo FM ak Jolof Actu. maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp rawatina sa directeur rajo bi Samba Geladio mi nga xam ne sama promotionnaire la ñoo jàngandoo def lépp di gërëm sama rakk ñoom Daouda Ba Daouda Diaw di fa yëngatu ñoom ñëpp maa leen gërëm di leen sant di wax ne Ferlo FM sama rajo la def naa fa émission ba tey di wax it lépp lu ci dëng wala leneen ci man la l'essentiel lu ci am solo mooy que ne waxtaan wane ne di ñëpp doomu Jolof la ñoo bokk tey ñoo bokk bàyyi te Linguère moo ñor di remercier encore une fois le ministre Aly Ngouille Ndiaye confiance bu mu am si man ba wooma ñëw na ma ñu ànd liggéey pour le développement de Jolof ak it di ko ñaanal yen bi yàlla yen ko yàlla na oyof si boppam ba lépp lu Macky le président de la République doon xaar ci moom am ci lu raw njortam. d'accord mbokk yi ñu koy gërëm di ko sant mu nekkoon Babacar Gaye moom mi ngi ci ministère de l'éducation nationale di saytu lépp lu jëm ci wàllu daara yi tey jii mu bokk ci staffu ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye fekk baax moom itam ci Linguère département bi yëpp kon ñu koy gërëm di ko sant moom itam ci teewaay bi ci seen émission pencum Jolof Dame Ndiaye moo nekkoon ci kàddu gi gërëm ñi doon déglu ci Ferlo FM ak www.jolofactu.com mbokk yi ñu ngi leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen jox dox daje beneen gaaw ak beneen gan jàmm ak jàmm. Mario mo de Gembere, Mario mo de Ngira, Mario mo Banjala, Mario mo Waite.